ci yàlla moom daal boo bëggee waxtaan ak moom rek mu wan la ginnaaw chéri bu daa lan moo xew non dara xewul man daal su ma bëggee rek sama waxtaan rek nekk sama jàmm nga wan ma ginnaaw lan mooy problème bi non dara la kay sonn rek sama yaram moo gis rek waaye tamit nag boo nekkee sa jabar nag faaw ngeen mën a nag waxtaan nag mën a sottante xalaat maa ngi waxtaan ak yow de pourtant bëggoon naa nag ñu wax nag ci lii ndax fan yëpp dara jàllul dara baaxul garabu olof yi ngay bañ faaw ñu dem ci de bu daal nga jaxase ko tubaab bi ndax tubaab bii gisoo ci résultat de gisoo ci tan de voilà garabu olof chaque jour xëy na peut-être yow doo dégg li ma la wax mais garabu olof yi néew ma baaxul mais doo xam dosage bi lan la te loolu mën na la indil ay problème da ngay de reetaanu ko damaa xam ni rek yow gëm nga garabu tubaab torop de waaye garabu olof bi dinaa ko ci boole parce que démb sama paa bi woo naa ko waxtaan nañ nee na naa fa ñëw suba yi may jox nag su ma la ko joxee rek nanga ko naan ndax xam naa la yow kon da ngaa dem def say affaire ba pare soo ko ñëw naa ma sama paa bi woo na ma bëgg nga tane rek ñi nekk suñu jaam kontaanoo ci non garaaw parce que tamit budul dara diggante moom buñu naan l'amour ñett la composé financement moralement physiquement bu fa physiquement newul da ngay moral rek yaa ngi dégg amaa xam ne kat bu ma dee sa soxna yàlla boole ñu li lay dal la ma gëm yàlla xam ni nattu nit lay dal ma gëm ko waaye nag tamit nag du tee tamit nag ñu jóg nag dugg ci maama ni waaw mais ça ira xam nga rek lu ñàkk de lu mënul ñàkk moom faaw mu am ndax man instant bi damaa gëjal xàppi gëjaree xanaa tey di nga jug na feccal ma sax su néeg bi xumb fecc bu bees bi xew léegi suus bi suus bi génn léegi jugal xale góor yëpp a koy feccal seeni jabar kaay nii kaay ma woon lu suus fecc bu xew bii jëlal ma taa jàppal ma nii suus jàppal ma boobu yow ñëwal nii bàyyi sa yi ngay def nag man yi ngay def daal bëgguma ko nag ñëwal nii ma won ko man suus taj suus gisoo doo ñëw nii yow maa yow ñu jàkkaarloo ay man bu daal bii lu ko dal yow mi am na lu la dal de suus bii xew jàppal ma taa rek yow jàppal ma taa suus taj suus taj loo doom suus waaw kii man kii kañ lay doon suus yow ñëwal loolu neex na loolu dafa neex taal yow damay fecc doo fecc tey moom damaa bëgg a kontaan ñëwal nii non tey moom di nga kontaan ñëwal tey di nga kontaan parce que tamit gis naa ni muñal nga ma tey sax xaaral waxal loolu laa taamu ci yow suus tay ay waay suus tay ñëw la day def suus ay waay ñëwal ay waay ñëwal suus tay loolu dafa neex uy sama lay bokkal la même bu dul dara ngeen rus gan ñi ma am day mel ni kilifa nekkul ci kër gi yéen ngi bëgg a ëppal quoi kan mooy kilifa gi man maay kilifa gi man ah bon comme yow doo kilifa kan moo lulee yow yaa ma luye nan leen nag bu su weer dee nag ma fay sama xaalis location est-ce que dégg nga baax li ma la yow kan moo la may audace nga dugg si biir néeg bi fekk nga naan ay non léegi yow yaay man fii dama fay bëgg a dugg man fii dama fay bëgg a dugg man léegi kan moom yow yaa ñàkk personnalité yow amoo fulla dara yow ku toog moom am na fulla nag ak soxnaam nga taxaw léegi jabaram ba mu neex waxuma ak yow nga gisul koo bëggeel génnuma waaye yow doo génn néeg bi nga naan génn damay wax li ma bëgg a wax ba pare doo ko génn du ma génn néeg bi dëgg yow ku ñàkk fulla nga yow pour man sax da ngeen di jàppante wala leneen ngeen def nga nit fi di tàccoo ko fekk woo ñu jàppante moo ko bëgg fayda yow ku la ay xeex wax ma day xeex jàppante laa la man ñu saf la ñuy def yow demal nga defal kii bagage ñàkk nga fayda defal bagage bu koy def doo ko wax dama wuti koo defanteel moo gën ñu la ñuy def dina la wëm gis nga kii li ko may ci kër gi dafa ëpp way yow waaye nii nga def sa kanam gi napp nga ko la dama ko bëggoon a wan ne ko sama néeg laa nekk lu ma neex laay def mais ku nekk sa néeg di wax feccal sa jabar déglu ma kii li nga ko may ëpp na de baye boobu weer bi dee nga génne ko parce que façon nit bu nee fiy dugg ñoo xamante ne dañoo vulgaire man daal yi xeetu ni sax su ma leen a gis dama leen a ragal te dëkk bi léegi wóoratul kii xam naa ne may def baax na mais moom léegi moom nit ñi moom dinañ dem baba ko
ndax ma li ma gis xaw ma ko nekk suñu néeg bii di def lu ñu sax ma dugg dee wax moom kër gi xëy na dafa osé bu ñu waxee nga ne ma bàyyi ko day gis na li mu def ndeysaan maa ko daan faral waaye noppee naa ko faral bis ni ki tey ndax kii ëppal na trop sax yow ñëwal nii kaay ji def lu ñu sax ñoo moom suñu néeg dama bëgg a dem sangu ñëw tëdd nag noppalu comme suusal naa la di nga sangu ndax da ngaa sërëm sa kanam gi yaa ngi mel ni naka la ak nan la xaaral ma sangu yi non lii neex na nag man lii laa taamu ci moom nag ndeysaan damay bëggal sama xol di sedd waaye bu ma wanee ginnaaw rek mu taxal damay mel ni ku feebar lii laa bëgg ci sama góor dama ko wóolu su ma ko wóoree mu wuyu si ma dëgg du neex waaye maa sonn nag gis nga yow man damaa gis ci yow fulla gis ci yow fayda gis ci yow personnalité sa jëkkër nag dafa war a xam ne dëkkandoo dafa am àq yaa ngi may dégg bu baax keroog na ma fa duggee métti na ma parce que mënoon naa ñëw fekk leen beneen anam te bu boobaa man may rus parce que non ankay néeg privé la néeg intimité la nit bu demee ba am néeg sutura tax mu def ko mënoon naa ñëw fekk leen ngeen déshabillé wala ngeen tiital ma loolu lépp mën na ci am mais comme yàlla def na ni fekk naa newu leen dungu alhamdulilah mais gis nga bu ëllëgee dafa am yoo xam ni bu leen ko def sëy sutura la nekk ci néeg mel ni ay bëy loolu baax dégg nga moom bu amul xel yow nga am xel li ma bëgg daal mooy waxal ak moom man damay am ay client damay am ay gan te fii dañ may fekk duñ ma fekk feneen parce que fii laa am doguma la sax waaw day faat dëkkandoo jàmm rek moo ca gën jeex na gis nga jàmm bu xewee ci kër gi jeex na di nga mën a liggéey sa liggéey loolu la te teewul ñun tamit suñu néeg bi ñoo ko moom bu ñu war a def li ñu war a def waaw dañ koy def suñu néeg jeex na na leen def jàmm nekk ci jàmm ndax lu dul jàmm moo ko gën moo dëgg de man nag am na lu ma la bëggoon ba ba tey ma bëgg rek nga dimbali ma rek te yàlla rek tax boo gisee ku man maaman yi ñi nga xam ne dañuy def loo xamante ni sa jëkkër xam nga rek bu bagage mi du dox normal daal xam nga rek maa jaaxle yow loo ma bëgg a wax nii kon yow coow ngeen def yëpp yéen kon defu leen dara doxlewul de nga ma bëgg rek nga jàppale ma te yàlla rek tax koo ma mën a boole rek bu jàppale ma ci rek ba mu tane loolu rek laa bëgg maanaam damaa bëgg nga wax ji mu leer nañ man li nga wax ni pour man ay léeb ak ay lu bon la yow lan mooy sa problème pourtant dama ko rafetal rek xam nga doo mën di tàgg jaaral ci digg man ak yow yàllaa fi ne su ma la mënee dimbali ma dimbali la su ma la mënta dimbali man la mënuma laa dimbali maaman yooyu ngay wuti man maa leen man mënul dara maaman yi maa leen man kon kay effectivement léegi problème bi lan la doxlewul de daraam doxul de maanaam jag ba wër moo doxul de kon yow du xew la wala deful dara maa ngi nii toog di xaar yàlla na waa trop da koo dal waaw da koo dal nag da koo dab de looloo tax rek ma ni naa toog rek xaar yàlla ndax bu mettee rek nga daw bu neexee doo ko fekk waaw gor nga de yow de gor nga de gor nga de loo ma mën a jàppale rek jàppale ma ci te yow yaa ngi koy muñ nii ak nu may def nu may def bëgg a sëy rek ndeysaan bëgg a sëy rek daal mën nga la nga war a mel nag yow da ngaa bëgg doo mo da ngaa bëgg ma fekk moom kay bu wéree dina am doom moom ne mën nga am doom bu la am ne loolu kay yal nañ ci yàlla musal am kay yéen a fi ne te lii am na loo xamante ni léegi wallaahi mën naa problème dëpp rek léegi voilà kii ngay gis nii juróom-ñaari dëkk yu bokkul laa ko jëlee te dëkk bu ci nekk bokkul biir Sénégal dëgg la kon xam nga ne lii sonn naa ci du ma ko jox nag ku ma amul ci moom yaakaar wala ku ma bëggul wala ku ma fonkul dëgg la dégg nga ma bu baax su ma la waxee ni nga koy defee boo ko defee noonu bu soobee yàlla dinaa ñëw di leen atte ci sa guddi dinaa ñëw tàkkale leen moom day taal télé ba muy defi gere ñi ma ko fi jox ñëpp woowaat nañu bu neexee yàlla ni nga ko waxee waaw dinaa ko defee mi ngi nii léegi lii moom daa fekkoon ma kii ko mais nit ñi léegi ñoom luy seen problème man dañ fan yii yëpp ay ooma rek laay faj waaw nii la fan yii ñu doxlewul rek laay faj doy na waar léegi mi ngi nii moom it defar naa ko ba pare man lii dama koo géntoon parce que man sama yaram xam guddi gi dañ may dee lii deewul nañ ma ko ki ko waroon a jël si sax mu ngi waroon a jóge mbuur gii moo taxoon ma xaati moom ko defar koo pare war ko koo jox mais comme yow soxla nga te temps bi nga toog nii xaar nga ba xam naa ne mënatoo muñ moom te bu yàggee mën ngaa génn ci booy jakarta yi te booy ay bandi lañ booy jakarta yi lay duma ko def te mën nañ laa ñamar loo xam ne moom doo ko ñam fii nga toppi leen nag loolu laa ciy bañ léegi kii da ngay wut 1 litre ndox nga def ko ci
ndox waaw nga def ko ci kii kaas suba kaas midi kaas ngoon inshallah na nga ko defee noonu nag ni ma la wax ni boo ko defee mën a yëre dëkk ni nga ma ko waxee noonu laa koy man seen parenthèse sax naa fa ñëw xool ba xam li sama travaux jàppoon léegi nag yow sëñ Fall yow am na boo xam ni sangat lay doon waaw sangat lay doon moom mu sangoo ko non yow man maa la moom mi sangu man maa la koy sangat man maa lay sang loolu moom doy na waar nga sang ma yow la yow xanaa faju woo damay faju kay tey na xel de lan la teye xel nga sang ma yow man may sangat fii say morom man sax du ma sangat fii say morom bi yow lan ngay bañee ma sang la dafa rafetul ci gis-gis lan nan laa lay sangat da nga koo xam yéen pour yéen sangu rek da nga naan dung dama lay sangat ba nga wér yow da ngaa feebar yow sa rab moo soxor rab bu bon nga yor te rab bi nga yor konkorong lay dundee ba bee wow ma bëgg koo régler nga ne fi naa ma noo may sangate waaw baax na amul benn problème amul benn problème waaw lan mooy weexal wi non weexal gi man du ma leen laaj weexal ndax na parce que man ak yéen ñoo dëkk ndeysaan man du ma la laaj weexal naka mais jékkal boo demee ba gis sa xol sedd nga yëkkati li sa xol attan nga yëkkati li sa xol attan yaa ngi may dégg nga andi ko nga jox ma inshallah amul benn problème gis nga ko nii nag gis naa ko dama koo xaatim ba pare kon xam nga li pare woon na jërëjëf Fall amul problème jërëjëf Fall baax na kontaan naa baax kër gi moom bu neexee yàlla jaamu rek nga fi am dëgg la ndax sama nijaay dëgg la man rek la bëgg te lu ma ko wax loolu rek lay mais nag lii dafa doon garab yoo xam ne àndul ak wax bu wax kay arrêté na àndul ak wax ni ki te yow sa sangat boobu àndul ak wax sangat bi nag 50 jours la 50 jours la sangat te buñ koy sang il faut suuf set ba sa jinne ji dem bu demee da ngay faj wala fajoo damay faju sax de bu suuf seetee moom ba mu nelaw nga ñëw fekk ma fii fi may sangee xale waaw loolu wóor na sëñ Fall waaw wóor na kay man maa gën a yomb sa jëkkër man damaa yomb mu maa faj sama bopp saabu du fóot boppam waaye sax ne na ku ma laal set dégg nga dëgg la man yomb gi yàgg na waaye yow defee ko noonu dégg nga jërëjëf Fall waaw waaw jërëjëf wala yor jeegu 32 ziga te mënu ci dara kii tey boo ma ko luyee woon di nga xam ne lépp dëgg la dinaa la ko barkeeloo ba muy miir non gis nga bàcc man bàcc dinaa ko bàyyi yónni parce que lii mu may def neexuma man samay affaire àndul ak yónni nit muy pandang ci mbedd mi dëpp yow lan ngay siyaar lan laa xamul bàcc ngay siyaar léegi clients yi dem nañ ba pare ma lay woo téléphone jëloo ma waaj la la xaar ban waay waaj la la xaar sax ngay wax nga tudd ko xaar looy toog di ko xaar du la jaay li mu lay jaay nga ñëw ngay toog di ko xaar pour lan yow boo ma moytuwul di yàlla def loo xam ne sa tànk dootul génn ci buntu kër gi yow xamoo ma sax te yow du ma la gaaw a sol xam-xam parce que yow caga nga yow sol la xam-xam ngay wut di tëddee doomu jaamur yow wóoluma la ngay yàgg nii di naan da ngay siyaar man da muy tiital sax yow moo la gisee rek sama fit bi day dem ana sa téléphone sa taw dafa fay dina fay yow lu ne ngay seetaan te yi ngay seetaan dara baaxu ci bàyyi li ngay def moytu ma li tax ñu jox ma la xam nañ ko mën naa laa rek léegi mais du ma ko def dégg nga li ma la ana kii garab waaj xaar naa ko sonn léegi joxu la garab tey doo reer jógal client yi dem nañ doo reer tey da ngay tibleesu daaral nii xool ko mel ni saabu ceeb nii yow amoo jom dara soof nga ma trop noonu nga waroon a cotiser noonu ci nga waroon a reer tey bu yow xam ne doo reer indi sil nga doon man yow xam-xam bu ma ko defee ci yow dina am problème waaw loolu ma fanaanoo moom sax